desde o começo, tudo que era bem. Vamos tirar a lá vem da Coreia, ñom ñep la. Ñe passada. Lamo. Yes.
Good.
Dañu am finishing like gaay suñu paré ci programme finishing lay nek dañu gëna ñaari pose so gaay build up la so yow ko di mo nga japp rek straight long pass follow side ci fan mo disponible nga def pass on a sang so good luck tomorrow free up maybe we gonna come in the afternoon morning so anything we will communicate together right